kër gu mag gàngoog di Xelcom xéewal di yëngu ci lépp lu jëm ci wàllu médecine traditionnelle cay Xelcom xéewal matale na taalibe Serigne Saliou Mbacke bee ko yore Seydina Ousmane Sourang fonk ay clientam lool lu mu la wax mooy dëgg ci moom wàllu listixaar wàllu firi gént wàllu faj ci cosaan ak aada mën ngeen leen a fekk ci biir YouTube bi nga def cabinet Xelcom xéewal TV da nga fa gis lu gën a yaatu ci seen wàllu liggéey. a'uuzu billahi mina saytaani rajim bismillahi rahmaani rahim rabbi a'uuzu bika min hamazaati sayaatiin wa a'uuzu bika rabbi an yaxdaruuni gannaaw ba ma sant yàlla sunu borom bi subhaanahu wa taala julliwaat ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ma santaat sunu kilifa yi di leen ñaanal ñu yàgg fi loolu te ànd ak wér ba yéen ji ñu am ci liggéey islam yàlla sama borom bi subhaanahu wa taala defal leen ci lu kawe njort mbokk yi insha Allah rabbi tey ma fas yéen ànd yéen ci secret yaasin wal qur'aan hakim innaka la minal mursaliin leen ci ay secret waaye xam ngeen yaasin de lu bëri ay secret la waaye ba soobee sunu borom danañ ci tànn yoon woo xam ne nii danañ ko andi pare laaya ba keroog mooy jeex ba soobee borom bi subhaanahu wa taala waaye mbokk mi dina ñaan yow mi nga xam ne ni gan nga ci chaîne bi nga abonné te aimé te partagé gën ñoo dooleel ci liggéey bi nga xam ne ñu ngi koy def waaye itam ngir ñi nga xam ne nii xamuñoon ni kat seen bu tudd Xelcom xéewal mi ngi def liggéey bu am solo ngir doomu aadama bi mën caa jëriñoo ñoom itam ñu mën caa jot ndax Sëriñ Saliou Mbacke radiyallahu anhu kat dafa waxoon ne du ma fekke lu yàlla yaatal ma di ko xatal yiw itam kon royal foofu rek incha allahu rabbi waaye mbokk yi bala maa ñëw yéen ci secret bi yaasin xam ngeen ne jamono bi ñu tollu day jamono la boo xam ne bu yéemi la ci lenn ci doomu aadama yoo xam ne nii ñi ngi faral di sibbiru te sibbiru itam muy tawar soo xam ne nii day faral di rax lan bëri na ñoo xam ne nit ñi ngay feebar ñu leen yóbbu hôpital ñuy dem ak a ñëw waaye fekk ne du feebaru kese maanaam ñu baal ma ci kàddu gi dafa am ñoo xam ne dañ leen di tooñ ñoom ñu laxasu ci tawar soosa ngir dugg kooka ngir mën a am ci ñoom lañ bëgg waaye nag loola léeg-léeg faj ko day jafe lool ndax bu fekkee ne sibiru kese la lañ ci xam mooy buñ ko yóbbu hôpital jox ko ay garab wala ñu samp ko ay butéel dana wér mais da ngay dem ba hôpital da lay mujj affecté yow jàllale la feneen soo boobaa kat sa xaalis mooy jeex waaye doo gis résultat ndekante yooyu kat dana am ñoo xam ne ni dañ leen di faral di tooñ ñu leen di wax nitu guddi ngi loolu lépp day delluwaat ci sutural baat waaye mooy li ñuy wax dëmm muy lu dansé parce que lan dëmm bi gën a yéeme gën a doy waar mooy dëmm bi am xam-xam te yow mi mu jëflanteel amoo xam-xam waaw dëmm bi bu amee xam-xam mën na laa ñëwalee nu ne mën na laa ñëwalee ku ne nga jàpp ne sax kilifa la fekk du kilifa léeg-léeg nga jàpp ne kii sa waajur la fekk doonu ko waaye melokaan moom dikkee mooy tax mais xañ na yooyu bu ma ci bëggee dikk dana andi ak yaatu ba daanaka li may waxtaana ci yaasin du ko mate waaye incha allah rabbi di leen wax rek ne secret boobu lu jëm ci wàllum sibbiru maanaam par rapport ak luy faj dëmm luy dàq dëmm ak la ci aju gis nga li gën a doy waar mooy dëmm bu am rab maanaam nit koo xam ne dafa nekk ab dëmm ba pare moom amaat rab boo xam ne ni da koy jàppale ci liggéey bam ne lu doy waar laa di wax mbokk yi parce que dafa am ci loo xam ne nii ku yàlla saa borom subhanahu wa taala nattuwut nga am xam-xam boobu pour nga xam ko dana jafe waaye itam ku yàlla nattuwut loola dal la pour nga xam ko dana jafe moo tax xalaa kulli xaal kum neex nga gëm kum neex nga weddi addis bi sax wax na ko waaye lii buñ koy wax wala ñu koy def itam lay biir doomu aadama yi moo tax bis dana ñëw incha allah bi dana leeral ci loolu jël ca làcc wu yaatu woo xam ne ni ngir doomu aadama yi gën caa mën a gindeeku bu fekkee mbokk sama da ngaa sibiru nii rek sibiru te sibiru soosa kat dem hôpital gisoo résultat wala sax dema ko hôpital wala sax sibiru go waaye yaa ngi bëgg aar sa bopp ci sibiru wutal li ñuy wax mbanta maare xam ngeen mbanta maare te ñenn ñi di ko jëfandikoo sax ngir yàq ab ëmb mais duñ àgg ci nañu yàqee ab ëmb waaye dañ leen ci wax ci nañ koy jëfandikoo ngir aar sa bopp ci sibiru mbanta maare boo ko wutee du ma daj mukk di faral di wax ne bépp garab boo xam ne ni yaa ngi koy wut dangaa war a jàng Faatiha teg ca naam lay bu fekkee amul dégg su fekkee dafa am dégg nga ne naam ñas door wut garab googu insha allahu rabbi soo ñëwee nga baxal ko soo ko baxalee bam ñor su la neexee nga boole ko ngeer nga ci naan di ci sangu maanaam tay ci misaal soo ko toggoon boole ko ngeer bam noppi man ko segg lu yem jël ko teg ko ne di ci naan 3 fois par jour kaas ndékki kaay doy na
su fekkee dafa for lool nag diggi kaas jëm kaw rek doy na mu bañ a fees bu soobee suñu borom subhanahu wa taala day boo koy naan xeetu si biir yooyu yëpp day dañ yëmu ci waaye day dimbali waale yaram ba mu am ay ferñeent yu dëgër rawata yow mi nga xam ne si biiragoo mais yaa ngi koy naan pour tawat gañe la day jafe waaye mbokk ñoo xam ne xaal mii gis nga damay faral di wax ne yàlla suñu borom subhanahu wa taala lépp lu mu def am na lu tax ndax lan gàncax yi mu ñoral ci waxtu wu ci ne doomu aadama da yitti yoo loola moo tax yàlla def ay programme am xoolal mango buy ñoree ba dem bay rak orange génn su orange ñëwee du fekkante ak mango wala bu ñuy fekkante rek kii day ñëw rek kii dem xoolal madd xoolal syndicat yi boo ci demee meññit yi ñu faral di jaay bari na meññit yoo xam ne mën nañoo fekkante ba nga naan lii day yàqu mais dangay xëy doo ci gisati loola yàlla andiwaat meneen meññit mu ñor te yàlla kat bu ko neexoon meññit yooyu yëpp mu leen ñoral benn traite xoolal boo demee ci àll bi am na garab gu ñuy wax dimba te sunu mbokki ministres yi di ci defar lal xoolal garab googu ban waxtu lay ñor xoolal garab gi waxtu bi mu ñor mais bari na ñoo xam tey boo nee dimba lañ ci xam mooy bant ba mais xamuñ doom ba yooyu yëpp bu ko yàlla sax borom subhanahu wa taala di wuutale ak yeneen garab yi buy géey ñoree barak gi génn yàlla dafa bëgg ñu man di ko jariñoo te xam ne mënoo boolandoo yëpp ndax am na see garab bi nag lu muy fur yi lu ñu baax am na ci yoo xam ne wuruñ fekkante ci biir saa yoo lekk benn bala ngaa lekk beneen war ngaa bàyyi ba booba rees nga door a jël beneen kon seen émission jataayu xamle tey fii la teg ab baaraamam incha allah bii ko fas yéene leeral doomu aadama ñu ngir ñu mën koo xam bu baax a baax waaye damay dellu ci li ma leen wax léegi muy suurtu yaasin wal qur'aan hakim innaka la min al mursalina ala siraatin mustaqiim tanzilu asr raymi tunsir xamun ma unzila aba'ahum fum xaafiluun laqad haqqal qawlu ala aksarihim fum laa yu'minuun mbokk yi inna ja'alnaa fi a'naaqihim aghlaalan fa hiya ilaa azqaanihim fa hum muqmahuun wa ja'alnaa min bayni aydihim saddan wa min xalfihim saddan nga toppee ko noonu ba yaasin jeex am na ñu ciy fas ndigg luy metti mais tey loolu tax maa jóg benn laaye moo ma tax a jóg ci yaasin wal qur'aan hakim damay toppee noonu laaye di ko andi ba mu àgg doomu aadama man caa jariñu waaye mbokk bi bala maa ñëw ci laaye bi man laaye biir dina yu bu baax a baax soxna jaar ci 75 440 93 70 soxna jaar tambidu sunu secrétaire ñu ngi gën a yëtu di ko siyaara di ko jaajëfal ci liggéey bi mbokk yi di wax ne képp koo xam ne nii de yàlla subhaanahu wa taala nattoon na la ñu doy la nga bëgg faju lu jëm ci wàllu ndoxu siti hémorroïde estomac asma wala nga bëgg ko la listixaara général incha allah rabbi jaar ci numéro boobu ci bàyyi écran bi mooy 77 861 53 25 yaasin wal qur'aan hakimi rek laay ñëw yaasin wal qur'aan hakimi mbokk sama su fekkee ay jooju day da nga ko bind fukki yoon takk ko wala nga sangoo ko wala nga naan ko su la neexee mën ko bind ñetti yoon takk sangu naan yow mi nga xam ne nii gëmoo takk wala bëggoo di takk sangoo ko naan ko incha allah rabbi soo mën a ñett yëpp rek mooy gën takk sangu naan soo mënul nga def ci ñaari waaye boo mën a ñett yëpp moo gën soo mënu ñett yëpp nga xool bala ca gën a jubu nga def ko mais boo mën a ñetti laa ne moo gën incha allah rabbi de fukki yoon takk wala sangu wala naan soo ko defee yàlla sa borom subhanahu wa taala dan la defal ak fattahu ci doomu aadama yi ak ubbeeku ci doomu aadama yi ba doomu aadama yi danañ am ci yow cofeel doomu aadama dañ la bëgg doomu aadama dañ la soppa doomu aadama dañ la bëgg goo xam ne yàlla sama borom subhanahu wa taala rek mooy tax ñu bëgg la kon te boobaa itam du ceem waaye dalay ubbeewaale ndax am na doomu aadama yoo xam ne buñ tëjoo ñu am dara day jafe ci ñoom ubbeeku googu day baax ci ñoom kon boo ko defee mbindeef yi dañ la sopp incha allah rabbi su fekkee nag ab su fekkee ne nag ku mel ni utkatu alal bu koy faral def yàlla saa borom subhanahu wa taala dana ko dimbale ba alal itam dana ko yemb mais yiimu ca su fekkee ne da nga koy faral di sikkar njëlbéenu weer maanaam saa yu weer taxawee su ma waxee weer rek mooy weeru olof te suñu mbokki saraxule la ko wax weeru ñuul wala weeru yàlla bi xam nga ñenn ñu se ne lañ ne dañuy jàpp ne ñoom noonu lañ ko mën a waxee comme ñi ngi wax weeru tubaab ba daanaka ñëpp wala ñu ëpp ci mbooloo ñu ngi naan weeru tubaab kon ñi si des beneen weer duñu ko wax weeru arab la ñuy wax ñu naan weeru olof ñu naan weeru nangam waaye jàppal daal weer bi nga xam ne bokkut weeru tubaab te ñu gën koo xam ci weeru olof saa yoo taxawee
nga koy faral di sikkar mooy yaasin wala xuraan xàkkimi incha allah rabbi lim booba yàlla sa borom subhanahu wa taala dana la gën a defal xéwal gën la ubbi zahiran wa baatinan fii daa yéem ak yéen ba beneen yoon ci seen beneen émission jotaayu xamle ma xamal leen bi yeneen secret incha allahu rabbi mbokk yi bëgg doomu aadama yi jariñu moo tax may jël sama temps di ci waxtaan ak yéen xam-xam ko rek waaye partagé leen ko ndax doomu aadama yi mën caa jariñu ci cabine médicale Khelcom Xéwal seen mbokk la seen xarit Seydina Ousmane bu Serigne Saliou borom cabine médicale Khelcom Xéwal ku ma woo jotoo ma itam mën nga sunu secrétaire ci 75 440 93 70 75 440 93 70 su fekkee mën nga bëgg a en direct 77 la 861 53 25 jërë ngeen jëf asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu. kër gu mag gàngoog di Khelcom Xéwal di yëngu ci lépp lu jëm ci wàllu médecine traditionnelle cay Khelcom Xéwal matale na taalibe Serigne Saliou Mbacke bee ko yore Seydina Ousmane Sourang fonk ay client am lool lu mu la wax mooy dëgg ci moom wàllu listixaar wàllu firi gént wàllu faj ci cosaan ak aada mën ngeen leen a fekk ci biir YouTube bi nga def cabinet Khelcom Xéwal TV da nga fa gis lu gën a yaatu ci seen wàllu liggéey